xarit bu ma xamante loon ci Facebook bi ñu daan diggante tout le temps ci Facebook bi miinante bëggante di génn léegi moom Ndar la dëkk daan dem ci sous-région bi passant la woon léegi man boobu temps fekk na ma nekk élève fii ci Dakar ma doon jàng nekkoon ci première secondaire ñuy génn ba ma am baccalauréat ñu orienté ma Gaston Berger bu Saint-Louis daf ma daan seet si nag Dakar au temps élève da daan jóge ci sous-région bi ñëw di ma seet fii à Dakar bu ñëwaan daawuñu daje suñu kër dañ daan daje ci yeneen lieu sama ñaari copine rek ñoo ko jotoon a xam biñ ma orienté Saint-Louis tombeek moom Saint-Louis la dëkk fa la amoon siège am fa la nekkoon commerçant la woon foofu suñu génn gën a tee neex parce que chaque jour dañ daan gisee pratiquement mais itam xamuma woon yaayam xamuma woon seen waa kër dañ daan daje ci ay kër copain ak ci ay lieu man ak moom ba bis jot rek ma amoon ngénte à Dakar léegi ngénte loolu ma amoon ma ñëw ne tëll yem ci otoom gis ko mu taxaw yor cigarette am may ko yow la def fii mu ne ma sama cousine la ñuy ngénte ma ni ko man tam sama cousine la ñuy ngénte après ñu dugg ci biir oto bi di waxtaan bi ñu duggee di waxtaan ci biir oto bi mu daan ne ma yow man ki ñuy ngénte nangam laa bokk ak moom réellement mais yow lan nga war a bokk ak kii ñiy ngénte tey man ko ki ñuy ngénte sama cousine la parce que sama doomu bàjjen la ma ne ko waa ji ne ma de même que moom tam doomu bàjjanam la après par la suite ñu génne pièce d'identité daa di xool ñu xam ne ñun ñaar ñoo bokk benn papa te ci kaw génn googu seqoon nañ lu ne ñu nekk ci oto bi di jooy parce que moo ma dévierge te seq nañ ko ay yoon ci kaw génn gi yaayam xamuma man sama yaay xamu ko ci la ma xamalee ni moom sama papa da koo jur ci budul mariage léegi nag boobu ba tey mënatuma gis toogoon na fi 2 jours Dakar mais téléphone rek lañ doon déggante fexe naa lu nekk mais daal xamal na ma ni daal day woo sam papa téléphone wax ko li mu koy wax daal di xaru man itam dama désolé parce que depuis loolu reprendre ma samay étude te mënuma ko wax kenn li ma jot nii mënuma ko wax kenn li ma dal te moom bu xëyee xaru damay gont fekk ji ko parce que vraiment li ñu dal dafa metti suñu yaakaar dafa tas te ndooy loo ci xamul man dama yaakaaroon ni man may sama taawu papa ndax man bi ma juddoo ba tey musuma dégg fenn du ci sama bàjjen du ci sama yaay du ci sama papa kenn musuma xamal ni am naa mag man ndekete am naa mag bu ma magee 4 ans nekk ci biir dëkk bi ba li xew-xew te kenn yëgul léegi nag parents yi dañoo war a assumer seen responsabilité lu ñuy mel bu amatee ñu réunir seeni famille xamal leen li am